juróom-benn weer juróom-ñaari weer la fi def sëñ bi mu ñibbisee yàggu fi. allahu akbar. juróom-ñaari at. nga ne ci géej gi tàggoog seen njaboot. waaw. bind. ni mu ko tàmbalee. mel ni dafa am ku mu doon fay ab nuyoo. kan la doon nuyoo foofu. waaleykum salaam waaw. xam nga sëñ bi. dañuy ñëw di sàkku si ci moom loo xam ne da koy defal nit ñi ngir ak mucc. te yàlla na dellu ci yéen mi ngi leen di ñaanal. yéen yàlla na jàmmi yàlla ne ci yéen ak seenu mucc. ndax xasida gi xasida faj tawat la. ak faj njàqare. waaw sifaa kulillah kon loolu lay jariñ. waaye gis nga noonu mu def ci xasida googu. def na ko ci yeneen xasida dana ci feeñ. ci gànnaar gii ñuy jëm rek. gànnaar googu sax nu ko sëñ bi jàppe woon maanaam demu gànnaar gi moom. fay nu ko sëriñ bi jàppee. fay ak fay lan la ko tuddee. nee na ku jortu ne tukkib gànnaar. moo ko tukki géej-géeyam ab dof nga. ok nee na tukkib gànnaar moom fayu yàlla rek la. fayu yàlla la. loolu loo ko yàlla doon fay. kaa ñu fay la. 11 novembre la wàcc ñu yóbbu ko ndar def décharge bi mu jógee ndar ñëw Sànnoosi. Sànnoosi la woo rek sëñ bi mu ñibbisee rek koor la ko fi njëkk a fekk. ndax du génn fukki fan yi baraxlu. bi mu ñibbisee koor. ba mu jógee Sànnoosi parcours bi mu jaar yépp ba ni mu ñëwee Daaru Salaam. jógee fa ñëw Daarul Manaan. kërug Daaru Manaan gi lakk. kon bi muy dem ci géej gi la ñëw Ndakaaru mais bi mu ñibbisee ñëwaatul Ndakaaru. ñëw na fi benn am na yoon wu mu fi ñëw. mooy ñaar rakk yi mu julliwaatoon ci bureau góornóor te roose photo yi. te booba noggatu na tubaab yi bi gaal gi bato bi saxaar gi bi muy jógee Njaaréem. daa dindi lu bang yi mën a tubbi suuf si Njaaréem def ci. waago yu mu war a dugg. waaw ba mu ñëwee daa roose photo yi ba mu fees ba mu tooy. julli ñaar rakk tubaab bi ne ko photo yi nga roose nag mu ne ko ñi bokkaale yàlla dañoo sobewu innamal mushrikuuna najisun. mu ne ko béréb bi nga julli mu ne ko béréb lu mu jekk yàllaa ko moom te Ahmadu fu mu fekk mu jekk suñu borom mu jox mu ne ko nguuru France ju yónni woon nee na ku la sant la ku la gërëm ku la naw la mu ne dënd ba yàgg mu ne ngeen sant ku leen sant gërëm ku leen gërëm naw ku leen naw te xeex bi sama ginnaaw lay doon. allahu akbar. sant ku leen santul naw ku leen naw gërëm ku leen gërëmul. ba mu ñëwee daaru manaan këru daaru manaan gi dafa lakk. mu defarluwaat kër gi laal yam doon wutlu nag moo indiwaat problème bi. ndax lal yooyu la am ku ko laaj tur moom xam nga léegi ginnaaw nit ñi dañoo. ceddo yeeg ñëpp tuub nañ léegi du jar tudd turu kenn. waaw. kooku gis lal yi dem wax ko jaraaf ji fi nekkoon ñu wax ko góornóor wane ne sëñ Tuubaa day préparé guerre nag. allahu akbar. wone bokkam ak jàngalekati alxuraan yeeg ñëpp pour fa seeni guerre waaye mu tontu leen baa xam nga ne pap kenn nga ma sa dégg ñu ne ko jihadiste nga mu ne waaw mujahid mu soog a dégg kooku ma sax mu weddi ko fi ne réew mi koo ne jihadiste nga doonu ma ko. sëñ Bamba rek sëñ Tuubaa rek. ba léegi waaye wa maqaalukum xaqun. wallaahi inni ujaahidu. waaw. inni ujaahidu. moom képp nga ma sa gis. ñu joxoon nga ne ko jihadiste nga mu ne waaw. dëgg la. yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni naatiqina bi annani abdun ilahi wa li mujahidu wa zanantum anna al madafi indana wal kullu minkum suu kilal wa haasidu wa maqalukum haqqun inni ujahidu inni li wajhi llahi jalla ujahidu waaye inni ujahidu bil ulumi bi tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu xaadimu rasul. tey Sëriñ Tuubaa. من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سالسوا بدلاله من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سالسوا بدلاله من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد سالسوا بدلاله من لم يكن ولد له والد أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد يا جملة قد سالسوا بدلاله من لم يكن ولد له وسننتم أن المدى في عندنا والكل منكم سوحلا ويحاسد
سلسوا بدلال من لم يكن ولده أسف الذي يبرد لا ننسى لسوء توحيد فهو الإله الواحد سلسوا بدلال من لم يكن ولده macha allah. xasida googu la tontoo yéen ñi ñetteel yàlla génn ngeen ma di jàpp ne damay jihaad ngeen jortu ne ay kër moo fi nekk ak i fetal waaye seen wax yépp dëgg la man nag damay jihaad waaye yàlla rek ma tax di jihaad mooy jihaad nag xam-xam lay jihaad ak ragal yàlla dégg nga leen wax say file si yet di turaaman sallasu tawxiiduhu yoruma jeesi de waaye jeesi ji may doge doq ku ñetteel yàlla mooy wéetal ko allahu akbar. loola moo indi problème mu daarul ma naan ñu ñëw nag tubaab bi moom dafa takkoon xare pour jël ci sëñ bi ndax ruuxale yi ak yàqkat yi ak seytaane yi wax lu bari te boobu 6 mois la am bi mu ñibbisee 6 mois 7 rek ndax novembre décembre janvier février mars avril mai juin mu jógee waat fii pour dem gànnaar njaboot gi sax jotuñoo namante kook moom bu baax allahu akbar ñu tegaat ko yooyu coono mag ñi ñëw na ko dañoo bëgg a guerre fere yi ne ko daal doo mën a dellu amoo leen ci ndigalu suñu boroom di xaar nga xam ne tubaab yi dañoo bëggoon a ñëw rek pour marché la Daaru Manaan loolu moo indi CRS buur si ko mën doo fen mu ñëw CRS sëriñ bi ak yi ci xew ba fa jógee nag war a dem gànnaar muy ñaareelu exil bi gànnaar juróomi at la fa sëñ bi def allahu akbar juróomi at yoo xam ne ci béréb yu wuute waaye la ko yàlla li mu ko doon dig lépp daanaka mën nga ne ci gànnaar la ko tàmbalee joxe ndax gànnaar ba mu ñëwee Cheikh Sidiya lañ ko booleel Cheikh Sidiya Baba Cheikh Sidiya Baba ndax defe naa xam nga sëñ bi moom ak Cheikh Sidiya xam loolu mat naa bàyyi xel dëgg la sëñ Tuubaa yóbbuwoon sëñ Cheikh Sidiya ci sëñ bi pour Cheikh Sidiya di ko traité di ko kii déedéet moom dafa garanté woon sëñ bi Cheikh Sidiya ku baax la dane woon sëñ bi ragaluma ci moom daal benn problème kii ma gis ragaluma daal moom aw ay bàyyi ko ci moom ñu ne ko yàgg garanté mu ne waaw kii ma gis nii moom du mooy yëngal fa nga koy xamee mooy li mu ko wax Cheikh Sidiya li mu wax sëñ Tuubaa kenn wax ko dana ko jàkk na ko fa rasul law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasul wacci xu toliq lakkin na lahu xasanaatin kun na law xusimat yowmal jawaab bayna ahli ko fi maxtara bu rasulaay mujjutoon ci yonente bi ni nga mel ñu ne yonente bi mujjut rasulaay waaye ab yonente nga ma doon doo ab yonente nag waaye xawoon nga li la yàlla def ci njëkk ak baax sa baax gii sa jag gii sa ngëneel yii bu njëman ba bis pénc ñu ne ko dër ci pénc ma buñ ko séddalee ko weddi yàlla sax doo lakk lakkin na lahu xasanaatin kun na law xusimat yowmal jawaab bayna ahli ko fi maxtara ak ka ko wax Cheikh Sidiya ko wax daana wa maa aybuhu Cheikh Sidiya Baba Cheikh Sidiya dana sëñ Tuubaa wa maa aybuhu ilaa ibaadu rabbihi wa nafur wara fi suqi wa masari dana kii xaw ma ci moom ayib de lu dul jaamu yàlla boroomam juróomi ati gànnaar lu ne xew na sarsaara la jote wirdul maquus bi waasita rasul sallallahu alayhi wa sallam mu jot ko sarsaara dafa mujj mag ñi def ko daanaka ak Tuubaa rek di bàyyi ko fu ne moo indi inna lazina ila sarsara xad xasadu siyaarati faaraqu daari usaara tàmbalee ci hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saqatin musqaadali min banni daymaan ansara waa banni daymaan ñoo jëkk a jaayante suñu man ngi jógee Sénégal di ko fekki gànnaar dem di jóge fii di ko fekki di dox di leen dogale xutaanu tarix yi di leen dogale di nangu seen yóbbali di leen jam di xeex ak ñoom ñu ne gànnaar rek moo tax mu ne ku bëtt réew ma ba fekk ma fii ngir siyaare ma képp tàggoo nga ak àdduna ak àllaaxira bakkaar allahu akbar inna allasina ila sarsara qad qasadoo siyaarati faaraqu daarini aw zaara mu defa tërbiyaat mag ñi ne deuxième tërbiya di leen xiifal ñu xëy suba ba ngoon di am kolkolub cere ba nga bu pepp ci wéeru setal ak ndox lañ koy jàllalee te boole kook man alquran
te boole koog du noppalu di liggéey di kër kër yi guddeeg bëccëg mu naan li tax ma di leen xiif loolu damaa bëgg bu ëllëgee ngeen bokk ci ñee lamale rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ca gànnaar la taalifi xasida gii ñu tuddee wakaana xaqan ci jag sa sin di 1323 jeexintalu weeru koor gi nii rek fukki fan yu mujj yi ci la taalif wakaana xaqan wakaana xaqan nag dafa am histoire parce que gànnaar booba dafa am koo xam ne dafa gént comme gis nga xew fay aw ay la woon ak sawara waaye ci biir xasida gi ci ngay déggee ne li sëñ Tuubaa doon bëgg ba muy woor di wut xobi garab di ko dagg di muucu di naan te amul lum doge li ko saafara lépp gànnaar la ko amee sama du xat aw soltali fii ramadan maarumtu xablu min ko xablu fayadan lépp lu ma bëggoon amee naa ko ci weeru koor ci gànnaar ci ak baba sën barki démb rek am na surtout Cheikh Sidiya bu jógee gànnaar ñëw sëñ Muntaxa ci sëñ Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Mouhamadou sëñ Muntaxa image yaa ngi nii d'ailleurs moom la ñuy gis ni mu ñëw yeesalaat njébbalam nga gis naar yi ndeysaan melokaan woowu sëñ Tuubaa mel ñu xemmeem ko nag am ci moom cofeel gu rëy mu jommal ñëpp ndeysaan boo demee xumaaga saxwatul maa yi saxwatul maa dem jaraari ndeysaan nga xam ne dafa wax ne qad jaani su'lu min rabbi bi takraar la siyama inda biiril xëyri jaraar falan sul Muhammad ibnul Budd li tax sëñ bi tudde ko jaraari biirul xëyri xamuñu ko woon mais Muhammad ibnul Budd moom li tax bëgg sëñ Tuubaa du caaxaan Muhammad ibnul Budd nee na sëñ Tuubaa nee na bi muy génn àdduna Jibril sax ñëw na te jógewu fa lu may ruuga daa génn nee na terele ko ngir cofeel gi mu amoon ci Sëriñ Tuubaa allahu akbar. ñoom xam nañ lan moo jur ci bëgg googu ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa mais li tax arab yi naar xam nga naar ni mu naar ku xam boppam la. naar xam-xam dafa fekk ci ñoom. naar wilaaya dafa nekk ci ñoom. mais ban kiimtaan la Cheikhul Khadim wane ca gànnaar. ba naar yi ñëw jébbalu ci moom. bi ci jiitu mooy xam-xam bi nii jaay la leen ëpp. ba naar yi naan ko afa yaxilu laka zulmul arabi ndax dana yàlla naar yi da mujj na ko waaye ndax da ngay tooñ arab yi nag bi aksi nahwihim wa aksi juudihim fekk naar daa tabe woon nga gën koo tabe naar day wane xam-xam nga ëpp ko xam-xam daf leen a jommal ci xam-xam moo ci jiitu xam-xam la leen jëkk a jommale akuk tab kenn du ci mel ni moom ndax tab moom naar yi dañoo mujj naan wa rukubin ka asrafil asinami taxtali ngeen isu faqaran arduhu ka samaauhu ya ummuuna naylal haaji xayra munaqasin ala siqatin asbahu fi binaihi ida maxtawat yowman xanaatiru kafihi taxasama afuuna yowma tiwaihi naari nee na lu tëgg ci tënk yi mu séddale ndax tab gi ba noppi raw leen ci xam-xam nag xam-xamu sëñ Tuubaa moom ma leen su ko takk sëñ Pam wahaba li ilman lam yakun min ataallum wa jaa li bikum wahabta li uluma man taqaddama wa man taaqaru bikun yaa akram waxaytu uluma nafiatin bi lafsuhu xam-xam yooyu mu dajale ak xam-xam yu rëy yooyu ba noppi mandu gi ak dëddu adduna gi ak sell gi ak ragal yàlla gi ak laabir gi bëgg gin bëgg rasulullahi muy sëpp ci yonente bi alayhi salaatu salaam lu dul jeex te naar yi karaama gu ne dañ ko daan fekk seq ak sëñ bi dégg nga yooyu ñu daan nettali nettali nañ ci ay karaama yu bari bari yoo xam ne naar yi dana ñëw def ay karaama mu def lu raw loola comme nit daana ñëw laxas ndawal ci loxoom di ko lakk ci taal bi ba mu ñor ci loxo bi te loxoom du lakk di ko defeel karaama ba mu ci jubloo dina woon ma xool la wax bañ ko joxee ba mu ne jëri ak aw dog jëm ci sawara si dana giim fay lam yan xun yi dara ru naari dund waxta si leen baax yi xëy na suba lu jóge ci moom du dugg ci sawara lum laa dugg ci sawara jëyi safara sa fay sawara fay yàpp bi lakkul sawara fay loxo bi lakkul boo demee ci minaxul lu mu laal du lakk boo demee ci minaxul miskin nafaxatul miskin minaxul miskin alminaxul miskin alminaxul miskin xawaarixi mbàkki ya fii xawaarixi mbàkki sëñ bi da ci dafa bari yu mu jëflante ak naar yi ci gànnaar ay laaj yoo xam ne laaj yu doy waar yoo xam ne dañu ñëw di ko laaj sëriñ bi ci xam-xam wala ñu ñëw def benn karaama goo xam ne wala laaj ko loo xam ne wala doxin woo xam ne lam leen cey woon day ëpp bopp xam nga bu naar demee ba naan fala ma laqatu Cheikh Ahmada Burha dañuy yéem nafatu yamini min xubaaril mashayikh dama doon jeex di làmbu gaa yu baaxee ba dajee Ahmadou Bamba laa ba ñëpp te borom yi xam-xam lañu Abdourahmanul Alawi lu mu wax yéemu ci sëñ Tuubaa ba yegg ci ne te naar la wali la borom xam-xam la dafa yéemu ba yàgg mu xëy woote laaj
alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktamu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man saa raaytumu ala al ard misla cheikh yarka wa yasjudu fa in qultumu ma in nara dahra mislahu fa qawlukum xaqun wa ila tafannadu shahidtu bani cheikh ahmadu lam yakun siwaahun karimun ala til ard yujadu dana maa ngi leen di laaj ku ma sa gis ku mel ni sëñ Tuubaa yéen dama ñëpp wax seen dëgg bu kenn fen wax leen dëgg ku ma sa gis ku mel ni ahmadu mii borom jaami daan na boo leen ne gisuma ku mel ni moom wax ngeen dëgg ku ne gis naa kun ruuxu dëgg daana seere naa ci yàlla ne ku mel ni Ahmadou Bamba mos a dox ci kaw suuf ca gànnaar kenn du Sëriñ Tuuba mësam ñu ngi gànnaar ma nga gànnaar ok loolu na koy sóob Baaba bun Mahmoud moo ne ko dana jàkk sëñ bi yàgg mu ne ko waman yushawika wal ashyaax martabatan fa laysa yadri min ayna tuukalu kataf wasal xisaama la si tasmu rijaala biha lakinahu qad kafaaka al an wa sharaf ku lay dana leen gaa yi xamul fu muy taxaw allahu akbar yow daal Ahmadou lu waaye gaa yi lu gaa yi am nga ko waaye da ngaa féetewoo xam-xam ak ragal yàlla mu doy la sëkk ab cër xam-xam ak ragal yàlla mu doy la sëkk ab cër noonu mu meloon ci gànnaar mel ko ci aw doxiin boole ko lu ko waaye gën a bëgg mu bàyyee la ko xam nga ci sëñ Tuubaa nga mas a gis ci gànnaar mu dem ba bis kër gi xaw a wéet mel ni dara amu fa mu yónnee ci naar di sàkku fi moom dara ngir yable fa ñu jox ko naar bi lànk ca ngoon nga jëgg ñëw andi dund sëñ bi nañ ci sàkk añub tey wala reerub tey di ci def ñu yët ko kuy yaxantu muy naar ba mu sàkk woon mu bañ waaw maanaam yónnee ci borom bitig bi ne na ma lebal lu ma dépensé tey mu ne ko mënumaa joxe ci ngoon nga ëpp sëf ñëw sëfi gëléem mu jël te reer képp bu doy kër gi da ci def mu may ko naar bi doon jaxantu na ko joxal kiy yaxantu ñu xëyal suba beneen sëf ñëw mu ne Cheikh Massamba nañ ci jël añub tey ak reerub ëllëg li ci ne jox ko yaxantu mu yow naar bi toog ba yàgg mu ne yaa xay xanaa kii moom bokkul ak ki fi yónnee woon ñu ne waaw mu ne kon naa buub li ma yor yëpp jox ko dem far jox ko benn laa ilaha illallah jikko ju rafet la woon mais ñëpp xam nga sëñ Pape sëñ Tuubaa daa am tagg wu yéeme bu ko Cheikh Moussa Ka tagg bu gàtt wallaay ndeysaan benn extrait bu gàtt bu ko sëñ Moussa Ka tagg di jox aji laaj di dimbalay dëkkaale waaw du tooñ waaw te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam nii ku ni mel neex ñëpp laa ilaha illallah bëgg force di may ki ko bañ xoolal du tooñ waaw dane di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem waaw du tooñ waaw te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal waaw safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam dégg nga lii da nga koy bañ ba mu xam ne bañ nga ko mu di la jox alalam moom rek la nga di ko daw mu lay kapp-kappal ngir dimbale la di la neexal safoo ku ko soof nag ku dul kuy mooy borom kii nag jikkoy rasulullahi la yor sallallahu alayhi wa sallam looloo wér jeex na jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la doon saa kaxtafal muxtafa attaaka annahuma law la nubuwat sa saw bani xad na sa ja sëñ Tuubaa wuute wuute rasulullahi arfan bi arfin noonu na muy yare lay yare na muy dunde lay dunde melokaan moom yor la yor du yonent bi moo ne baax mooy an tax fa am zalamak wa tuusi lu man xataan wa toxti man xaramak loolu mooy baax ku la tooñ nga baal ko ku la xañ nga jox ko ba noppi doo ci yem ku lay daw nga di ko jox loolu la sëñ Tuubaa daan def loolu taxoon ñëpp mujj daw wut ci sëriñ Tuubaa loolu naar yi wax benn naar dane sëñ Tuubaa fa fii ay ardin kunta yantabuka al wara walaw xarf ardi hindi wa siidi wa turki ida kunta fi barrin ataka rikaabuhum wa in kunta fi l bahri ataw ala al fulki foo mënoon nekk ñu fekk la fa ginnaaw Inde ak Siin ak Turki yëpp bu dee ci géej gi ñu xuus baa nu war baa nu wut ci loote yi bu dee ci jéeri ñu tànku ñëpp mujj di fax maanaam sëñ Tuubaa daa mujj noonu mu meloon ku dégg ne sëñ baa ngi béréb sànga dañu jóg tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriba fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min ash-shaami jaa'atu wufuud wa makkata wa min taybatin jaa'u wa jaa'atu misra dëgg la de benn naar di ko xool ba yàgg mu ne fardun wa laysa lahu nadirun fi saqa wa kasa tuqa wa ibadatu rahmani doy noo tagg fardun wa laysa lahu nadir dana sëñ Tuubaa cappa coli la amul ku mel ni moom fi saqa cig tab fi saqa cig tab ni mu def boppam la def ak njabootam wallaahi def ko waa këram def ko waa kër yi ñu ko topp kenn alaaj melul Pape ne moom joxal joxal addiyee Seexul Xadiim waay jar na ko de mënul ñàkk xaaral ma jël kon téléphone yi waaw. joxe waaw. ci guddi gi mënul ñàkk waaw heure bi demagul fenn léegi xëdd jot nag heure bi demagul fenn